site internet yi Leuz Info TV dalat leen ak jàmm ci xibaar ñu ñaanal nag Serigne Mountakha Mbacké nag yàlla na fi yàgg te wér lool ànd ak wér gi yaram te muy ñaanale la Ousmane Sonko mu jukko fale ne mu tëdd ginnaaw nag Serigne Mountakha Bassirou Mbacké nag ba mu ñaanee rek ki nga xam moo di Cheikh Bara Ndiaye daal mu arrêté rek li xam moo di grève de la faim bi moom mii di Cheikh Bara Ndiaye nag dafa dégg ndigal ginnaaw nag ndigal loolu mu dégg rek moom mii di Cheikh Bara Ndiaye nag si la arrêté li nga xam moo di grève de la faim bi nga xam si ne moom la doon amal ba nekk fa nga xam moo di hôpital principal nekk fa li nga xam si nag moo di réanimation moom mii di Cheikh Bara Ndiaye daal instant bi daal arrêté na li nga xam moo di grève de la faim bi mais daal ba tey rek moo ngi ci biir kaso bi ñu koy ñaanal nag yàlla na fa génn ak jàmm wala di